ñenn ci nit ñi mën nga leen laaj ndax yow ko gëm nga daf lay wax waaw boo ko waxee ngëm lan lay firi mu ne la xaw ma nga laaj ko ndax yow da nga bokk ci ñooñu sunna ahlu sunna mu ne la waaw nga ne ko waaw ahlu sunna naka lu ñuy firee ngëm mu ne la xaw ma ahlu sunna wal jamaa ñooñu sunna yal na yàlla boole ñu ci ñoom du ñu wax ni ngëm mënta ñàkk juróom mbir ci daje bi ci jiitu mooy lu wax lu ñuy wax la ci làmmiñ xol bi di ko fas cër yi di ko jëfe muy yokku ci topp yàlla di wàññeeku ci mooy yàlla kon juróomi mbir wax jëf pas pas muy yokku di wàññeeku nit a ngi nii mën na wax ci làmmiñam lépp lu sharia indi waaye fas ko ci biir xolam boo ko ndax kooku gëm na wax na lépp ci làmmiñam la sharia indi waaye fas ko ci biir xolam loolu nafiq bu mag la te nafiq bu mag kat yàlla mu ne ñoom ñu ngi nekkee fa gën a xóot ci safara beneen laa jege nii kii mu ngi nii fas na ci biir xolam lépp lu sharia indi waaye nanguwoo ko wax ci làmmiñam ndax kooku da ngay wax ni ngëmam dafa wàññeeku wala mu ngi ci diggante ngëm ak weddi tont bi mooy ña jiitee ña nekkoon ay njiit ci weddi yàlla ku mel ni firaawun lii moo nekkoon melokaanam ibliis lii mooy melokaanam abu jëh lii mooy melokaanam loolu tax yàlla wax wa jaxadu biha wastayqanatha anfusuhum weddi nañu seen làmmiñ la nga xamante ne seen xol yi am na ci koolute la nit fas ci biir xolam lan moo koy tere wax te mu mën koo wax kon mënta ñàkk ci ngëm juróomi mbir wax jëf pas pas muy yokku muy wàññeeku.